Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Puy bi nag day wàññi tooy baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bissap bi nag dina yokk seen kattan boole si vitamine rek la. ñi bëgg soo naturel nag Vito soo exsident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito Jus fabriqué par Groupe Cefas à Dakar à la cité Keur Damel à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito Jus, le jus fait maison. Yeah. Yeah. Nyanko ngi xeex, nyanko ngi saaga, nene daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, nyanko ngi feeb, papam laajte naa nyanko, yow xanaa gisoo nyanko, yow boo xamoon nyanko, doo laajte kan mooy nyanko, bayam laajte naa nyanko, yow xanaa gisoo nyanko, yow boo xamoon ñànko doo laajte kan mooy ñànko. ñànko dafa leew mi ngi kon ba toog ñi ko mag lay kekkantoo. ñànko bëggu jàng booy rangu soot ñi nee nañ dafa doog. ñànko kokkali bambal ak meer ku ne lay lami sool. ñànko dafa leew ba toog. ñànko dafa leew di luube lagalu loolu du doole nekk ci koñ bi di tooñ lekk ànd ak ndaa yaa di yoole boo koy seet fii mi ngi boor be jaaroon na nii léegi fël fe taxawalu du toggale su papam di wax ak moom du ko faale. ñànku benn kilot lay sol benn chemise sans bouton ak dënn bu ñuul tànku neen fu mu toll ak jàll bi ci suuf teg si bopp bi jaxasoo lool daf la defa mu wax waxu nit ba nga foog ni kii moo ko tey xel bi day dem ak a dig non ñànku daal léegi day woy fala ma leen jaay fala ma leen jaay fala ma leen jaay ñànku léegi day woy fala ma leen jaay fala ma leen jaay fala ma leen jaay ñànku léegi day woy papam laajte naa ñànko yow xanaa gisoo ñànko yow boo xamoon ñànko doo commencé yaaka nag léegi mu ñëw est-ce que resto ba amul ay nit lës sa kool ko xam nga lës sa kool moom amee day gaaw a jeex ndax gars yi léegi woolatuñ la gars yi léegi kool léegi premier jour 2 jàpp 3 4 5 wol nañ te xoolal 15 lañ doon yam waaw mais léegi man li ma jaaxal mooy 5 jours koor yi moom respecté nañ ko ma saa moo jëlee boo léegi mu commencé am benn fan ba maytul ba gars yi suñ jugul ci li ñuy def ni léegi mu commencé am benn fan gars yi am benn fan pare ci waaye moom musuma laa gis nga foowee loolu moom yàlla bu am jépp seeg ñaan ni ko koolu ko kooku ñu ne kool pourtant ko weer ko jàll asaf loolu de yàgg na daal en tout cas man daal loolu nag yéem na ma nag de ah yaayu kee munaas yaayam waaw tamit war nañ cee kaa li mu daan Dubaay ay kii waaw waaw mais bi xam nga benn ñoo dañuy dem Dubaay naa dañuy jaay ni yow jaay boo xam ne da nga dem naa Dubaay ala sa bagas ngay jaay naa ko ci yoon man nag yaay munaas nag ay kiiwam mi ngi may waaye maire bi nag xaw na jullite nag gëw ma moom mu nekk ci lu sëye ko loolu nag ah lu sëye ko loolu nag ah yàlla ba dag way damaa wër ceeb ba dagg. amoo ceeb billaahi loo am maafe. laay def nga erreur erreur la yow ñànku du lekk maafe yow doo ma dimbali ma dama jëndal de. ah déjà tegatu la day gaay. lekk maafe yow paraay boo ci doon bañ man man damay lekk ceeb waaw banka sa tànki. damay lekk mbaxal waaw damay lekk yaasa waaw damay lekk ramadan waaw damay lekk ñànku da ngay lekk lépp waaw bañoo dara lim nga lépp waaw man kay xanaa su ma ñëwee du ma lekk lépp loolu xam nga ñu du ko gol du ko wax ma tax moo gën a li ma lekk rek wax dëgg mu bëgg laa indil mañ. pour man doo lekk waaye sa kubéer gi ñaaw na nag de yow rek leer rek xam nga yow xaw ba li moo la yàq. ñu ne dañuy def silvi siwul ne diggu kool gi ñi ay way yow naa benn plat nga jënd calculé wu ma ko woon de yàlla xam na ko. kako ne wakal yow nag yow naw la wël kii kako ne nee naa la wakal kii ci man la bokk xaw ba teg maa may jàmm. bon appétit. ñu naa moom jékko ba saag rek tufi fi añ bi yëpp ngeen suur def dama ko def ma may maam li mu goleet laa koy xam waaw mais bu te dul li maafe kenn du ko sarax taal maafe kenn du ko sarax taale te maafe kenn du ko lekk ba pare saxal di tey parce que ñànku nag loo ci doole tufli ci nag añal nag kii dafa salte ci boppam. sama fu ne woon tilit da ngay suul man nu ma bëgg a def ba ngeen suul leen laay def billaahi tey munoo wax bu suur man xanaa aw ba. maa xiif xanaa pël fuuta bi la ko jaay lekkal tanoo bi lekka kaani yow. yow ki de lekkat waaw man lépp laay lekk bay waay bul
kii sama kii bismillah ba day lekk day wax bismillah bisimilah wax nañ ko bu yàggit toppal kii ba doo añ waaw maa fa bi neex na de maa fa nag xanaa moom kenn du ko togg Dubaay moom Dubaay la fa xewoon ne ba maa bokkul waay bokkuma la moo fi indi waxu Dubaay de Dubaay la fa am mooy booy satee rek yow Dubaay la ko fi indi dagg wàcc yow du tax yow bëggoo bañ ku la wan jaal nga xam baal wax ji fii daa amoon ay fecc wala ba pare xoolal ñànku li nga yee lan la yàq la ilaha illallah yaa ko invité jarul génnee kay yaa ma gën a lii nga wal ba mook sa gémmiñ gi di mel ni sànce war ngaa organiser sa gémmiñ yaa may xas su fi commencé xasante moom lu ma neex ay xasantaw ba waa añam su gëmu gu mel ne boo fi waxee prime nga jug bool bi yow jëndoo ceeb bi de waxal lan la waxal moom xam naa ne jeege nga yee may wàññi de parce que da ngaa war a añ nga noot ala ko fi doxal pa ma lay tooy rek wax yàlla ma lay tooy ma bëgg nga suul rek pale la lay man ku seq man teraanga man duma man la ma man su seq man teraanga damay sama àq bi la dalee yow jour dimanche ngay dee fi mu ne yii lay def de di ñu reeloo mu maase bi yëpp yowee buy fëggatu day gën a am appel duma ko MC duma ko laa duma ko MC duma ko laa ah doo xalaat ñaaw waaw ñaaw naa seen kaay gal seen baa ngi doog a def kañ ma al ko doo añ ku dëgg ni anam yow ñëwal maafe bi neex na de ñëwal MC du lekk maafe du affaire góor yàlla duma lekk yaasa duma lekk ceeb bu jën affaire bandi la duma lekk mbaaxal affaire jigéen la maafe aw xam nga tamit yéen da ngeen di ànd ak nit te doo leen ko wax dëgg du loolu de man ci boppam sama jikko xam nga lan la jey la fañ ba mu sànni beekee jug di daaw fii la ñëw keroog nga ne da nga koo teel oh kayam xoolal lii da nga koy lii de nga koo def man ngay nax wala mu naas sa lekk baadoola yi moom yow mii boo waroon mbaa doo dee ñaaw xanaa doo tëj kaay ah waaw doo lekk maafe bu yàggee nga lekk maafe bi de waaye yow ndaayaan yow gém bi nuñu lay woowee waaw man doo daal laa tudd si gam doo daal soo mooy ku mu yeeg wàcc ma aw al ma kubeen yowee xam laa la wax al ma kubeen waaye doo añ de li ngay tiit am de bu lekkaale sama loxo bi de ko dara ne waat ma yooyu ak tegal day wàññi ku demi wala ma jël bool bi dina wala asin su ma tuwaatu bu xam ne yal naa te tabi ñu ñaan wàññi ci na yow de baax doo la bay bëgg a dee teel nii sama jël sa place bu salte bi fompal sa gémmiñ fompal bala ma ko gis fompal acca waa yàbbi loolu acca gars yi de ñoo ci woon fii rek gars yi ñoo naa gunga ci kii bi rek man damaa wóol ñoo maafe ma yàqu koon ñu de waaw bu dee gerte leen la ok bu njëkk mooy awa tegal ko di may wax ngay kon ne di defar ah so doo per saf na ña an sa jom a ñànku mu ngi ci maafe xam laa nga wuy ma teel ni teel li wala kay yi maa ngi ñëw ci yéen pareegu ma ñànku yaa ñàkk ngor yow ñàkk nga am jom CEFAS, le Centre de formation africain du Sénégal, reconnu par l'État du Sénégal et la Fédération internationale des études de la France, le premier centre de formation privé au Sénégal. Une école d'excellence et de référence composée de 4 départements. Département des sciences de la santé, département de gestion et technique, département CPS, BT, BTS, département des études internationales. Nos filières, infirmier d'État, sage-femme d'État, assistant, infirmier d'État, analyse biologique, biologie médicale, délégué médical, vendeur en pharmacie, secrétariat médical, transport et logistique, commerce international, transit douane, gestion des ressources humaines, comptabilité et gestion, assistanat de direction, secrétariat bureautique, gestion hôtelière et restauration, marketing communication, informatique de gestion, génie informatique, agroalimentaire, génie civil, électrotechnique, électromécanique, génie électrique, génie industriel, qualité, hygiène, sécurité et environnement, sciences et technologies d'information et de communication, réseau et sécurité, contrôle de gestion et système d'information, ingénierie de conception et de développement d'applications, administration de bases de données et technologies web. Nous proposons aussi d'autres diplômes sur la base d'une convention
convention de partenariat qui nous lie avec les grandes écoles marocaines et la Fédération internationale des études. Nos diplômes, certificats professionnels de spécialisation, technicien, technicien supérieur, BT, BTS, licence, master, doctorat. Nous garantissons à 100% un stage à tous nos étudiants car nous sommes en partenariat avec des grandes entreprises, les plus grands hôpitaux et districts sanitaires du Sénégal. Nos formations se font en 3 étapes, la théorie, la pratique et le stage, garantis à 100% à tous nos étudiants. Nous avons l'une des meilleures salles de TP au Sénégal. Nous avons aussi une bibliothèque numérique, des salles de TP pour chaque département, des projets, un étudiant, un ordinateur, un étudiant, un permis de conduire. La connexion Wi-Fi est gratuite. Nous sommes la première école qui a son propre centre d'application, situation hôpital et poste de santé au Sénégal. Nous sommes à Dakar, à la cité Kondamel, au rond-point Parcelles Unité 26. Téléphone 33 833 54 44 77 868 57 27 ou 78 525 59 75. Notre site internet www.cefas-sénégal.com. koo fekk mu nekk ci koor gi tegu ko koor mu war a tegoo nga daal di jëflante ak moom ba waa Jamra daal la jël daal ne la ñànku dénk nan la koor gi tey ñàkk fayda ak càggante jàppale ba nga tiim maafe bi di lekk ci weeru koor ci bëccëgu weeru koor loolu jaadu na ah damay lakk sa gar nga xam umu de munu ma wax boobu ba léegi ngay mel ku ma déggul yow lan la doo assumé. ñay waxuma ak yow bu yaboo. waaw waxal lu la neex. yéen ñaar ñii nga mel ni poto ko po. waaw ba tey bu la neex sa waxuma poto ndaa dégg nga awa lëkkañ ngay bàyyi sama njaboot lëkkañ awa man mënalu ma la dara xam naa na ngaa bon xam naa ni yéen ñaar ñii si njaboot iblis ngeen bokk man xam naa loolu waaye kacceg leen si sama njaboot bu ngeen mënee amee càggante mën a toog seen lekk si bëccëg weeru koor teg seen maafe te amoo leen benn zen ngeen yemale ko seen néeg yowee munaas xam nga lan laa lay xam wax ju bari laa bëgg ñaa ko tegal ko diggi tegal ko diggi yow boo dee wax sax di ma tiim xam nga li la ko may j'écoute lenn laa lay bëgg a xamal ñànku bu ñëwee fekk ñu teg suñu añ waaw bu bëggee añ dañ koy bàyyi mu añ ba mu neex te du yow yaa ki koy dindi te nga xam ni dafa woor lu sama ñànku ma woor waaw yow est-ce que yaa ngi woor yow sax est-ce que yaa ngi woor man boo wóor yow xam nga lan laa bëgg nag nga dimbali ñu gede lu ëpp tuuru nag boobu ba léegi yaa ngi wax ñu lay bàyyi ci biir gënoo ñoo réew gënoo ñoo tàng xol gënoo ñoo tàng mbaax waaw yow de moom yaa ma gën a réew li nga wax yëpp li jëntiwu ma xam nga lan laa lay bëgg a xamal ñànku bu ñëwee fekk ñu ñuy añ bu bëggee añ dañ koy bàyyi mu añ te yow ñun dañ laa sutura rek waaye yow li yóbbu ñun li yóbbu yaadoo xam nañ ko waaye loolu du tem bi mooy añ tem bi du añ tem bi mooy añ tem bi mooy li yóbbu yaadoo ñànku mi nettali ñu ko wax nañu lépp li ñu ñànku wax li ñu ñànku wax mooy li yóbbu sa jabar sa kanam gi di mel ni bande annonce li ñu ñànku wax ñun xam nañ ko doo yam ñànku rek nga tegal bool bi même bi ma la ko ñaan mais nag tubal ta joxe bool ñaaw li waxu li ak bi jox yamal maa ngi ñëw ci yow du lekk maa waaw yaa taxal sama yéer ci maa fi baax baax na da ngay mën a wax rek di rëy laa lekkal ba suuf naa lu muy def ni ñànku bëgguma toroxal ceeb bi bàyyi la ko jàmm indi palaat wax ki mbaam waaw mais daal li muy def ni may tumaak sama ki li muy def ñànku lu muy def ni yow maa fi dañ la jar lii waaw baax ndaya lii kuddu la wala làmmiñ ñànku subhanallah wuy sama nday bàyyi ma fi bal ma fi yow ba ko mu xëdd ba ko rek da ngay mën yëf ko la sa ndaay baal jàmm ndaay ndaayan kii moom bal ki yow maafe bi moom mi daanul woon lekk ay waay ànd leen ak nabi même bu yorul ki maafe ok subhanallah léegi ndog nga xëdd nga taxawal ni an ak nabi tayul maa fi moom nga an ak nabi tayul maa fi kër gi neex na lii awa maafe baax na doy na ndaayan la mool fi indi woon taxi ay demal bind ko sa kër baay ak sa ndey ay demal da ngay dugg kay ànd taxi indi maa fi la fi indi yow amoo la wax kot ma kot nii xam nga mel wal ko tege dege sa gim gaa ngi tax rip ak dege ma yàlla ma jig sax lan maa fi tey duus bi dafa dugg de na nga dem duus sa àll ba ba kan dima ma ndax kaane gi ndax xam xaa yaale
gis nga ñu lay kookali. kan moom da yëg kaani. waaw kay. kon yéen lii mooy wane ni yéen ñaar ñii jàppee woo leen kii nit. ndax mënoon leen kaa jox seen maafe mu lekk kaani di si ngeen koy xàq. tay te mun ko waa léegi dem leen seen néeg. yow yaa ñuy daal waaw sama basang la. yow yaa ñuy basang gi maa xam moom ne wàcc basang bi waaye suuf si duñ ko wàcc. bu la neexee lekkal suuf si lañuy taxaw. aw bu la neexee lekkal suuf si. kaay leen ñoo fi. organiser sa kanam gi. kaay leen ñoo fi. ni ma ko bañee. yow barke alxuraan yow waaye yow salte nga yow salte nga tiit nga. yow génnal kër nga la ñëw laa ñëw yow te ñii toon nan ma may yow te woo ma de amoo carton dama lay noq fii génnal kër gi acca demal ay waay réunion demal génnal kër gi kii la bi de kii la bi def ni damay ñàkk soxla de boo ma xamul doo ma laaj sa baay doo ma xaj acca ci biti dama sangu ji laa wax te nga raxas sa gémmiñ ñàkk la yor noonu indi ma xool teel seen bopp teel seen bopp am ma xaj ndaayaan da nga xëpp may ma ñëw ñaaw jum nga ati génn ci biti ñaaw maa ko wile problème nga ne lan loolu def ci basang bi lekk. jugal nga def jugal ndox lan ndox pour lan damaa waroon waaw léegi nag dog daa jot dog lan sama demal nga dog ko sa kër si maafe bi nga ne sama xel ma nekkoon si maafe bi waaw mais ma dog ma dog man maa lay may ndox nga dog demal si dukkure ma jox la ndox nga ko dogo acca jugal ndaayan jugal sama kër xaw ma kañ lay am jàmm jugal laa wax jugal dama ibbi sama jugal acca ci biti acca ñaaw ñaa ku nekk fi demal acca mu xaj di ngeen fi yàggu de du ngeen am jëkkër de waaw yaakaar lu ngeen nekkee si koñ bi xamuñu ko nekk di cagatu naan da ngeen a fidèle te yéen gën a infidèle te da ngeen di cagatu bay cagatu weeru koor yéen a ñàkk jom ay kenn tooñ ma ñaa koo ma tooñ de seen tuun yooyu nag bu mu dégul sama basan gi man bu ngeen doom sangu seet sax mun naa leen a baal ngeen toog sama basan mais da ngeen di mooy te du ngeen sangu seet ñànku ñànku génnal dus acca génnal dus naka maafe bi yëg nga ko. affaire yooyu day def effet. suñu affaire maafe yooyu day def effet. waaw. ay xale rek ay ànd. billaahi. xale du ma yab sànq mag. xol bee bon aw ba lii rafetul de. yow defe nañu akam bu ñu dalee billaahi duñu gudd fan. yaa Seyda. déedéet damaa xam ne man xaaruñu waxtaan maa ngi yow fi. te waxtaanal bàyyi ma. awa ba tey nga maytu mag ñi yàlla baax na. Yeah. Yeah. Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. buy bi nag day wàññi tooy baax si yaram tayit yi leen sawarloo. jus bi sàppi nag dina yokk seen kattan boole si vitamine rek la. ñi bëgg soo naturel nag Vito soo exsident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sel. disponible partout au Sénégal. Vito jus fabriqué par Groupe Cefas à Dakar à la cité Keur Damel à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.